social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na meel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol. jërë ngeen jëf mbokk yi social Majmahun Nurayni donga tarbiyey Serigne Saliou yi àndandoo tey jii jëm fii ci Xelkom ci toolu social tool bi nga xam ne social bi ñoo ko bay ngir suqali lépp loo xam ne social bi ñu ngi ko def ci ndimbale ànd ak donga tarbiyey Serigne Saliou yi ak soppe yi surtout commission rawatina commission bi ñuy wax commission mbay mi ànd ak commission communication ñu ànd ngir fas yéene wan leen li nga xam ne mooy tool bi nga xam ne social bay na ko fii ci Xelkom incha allah kon nag ñu ànd ak gaañi tool baa ngi noonu ngeen gis noonu la tool bi mel muy ay tool boo xam ne toolu gerte la toolu xaal toolu mboq loolu lépp ak toolu dugub social Majmahun Nurayni bay ko fii ci Xelkom ngir rek lépp lu si jógee ñu jëmale ko ci keesu social bi ngir mu dimbalee bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki dongay tarbiyey Serigne Saliou Mbacké yi ñu ngi fii ci Xelkom daaray Umul Xuraa ci toolu social bi ku ne xam na ni social bi at mu jot day def ay tool yu am solo ngir bëgg a gën a dooleel liggéey bi nga xam ne rek moom la ñu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké dénk ñu dikk fii tey jii fekk fi sëñ Mouhamadou Lamine Ka mi nga xam ne moo nekkal dongay tarbiyey ci social bi waaye jëwrin ji nga xam ne moo jiite social bi itam di Serigne Saliou Noxo ak mbooleem kilifa yi ngeen di seen yëpp ci ginnaaw kon xam naa danañ jox sëñ Maam Mor Kane mu dalal mbooloo mi njëkk bu noppee jox Mouhamadou Lamine Ka mi nga xam ni moo nekk ci tool bi nekkal fi dongay tarbiyee yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi nuyoo tey ziare di ñaanal suñu yaakaar ja Cheikh Saliou Mbacké suñu borom doole ñu ko fayal ca taatu ci barkeem ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi tamit suñu borom dëgëral leen te sàmm leen tàggale seen i yéene ci barke Seexul Xadim. mel na nag ñëwoon na tey jii ci Xelkom tool bi nga xam ne social Majmahun Nurayni moo koy taxawee ngir di dimbali ko ci keesam ngir maanaam mën a satisfaire li nga xam dañ koo taxawal ngir mën di ci dimbalante suñu biir mu mel nag chaque année dañ koy def ñu bayan fii ci Xelkom nag gerte ak dugub ak mboq yàlla dogal ñu tànnoon commission boo xam ne si ñoom ñoo jiite liggéey bi ñu tànnañ ci ku mel sëñ Mouhamadou Lamine Ka mi nga xam moo jiite commission bu ànd ko ñoom koy àndal ñëpp ndax xañ na xam nañ ñëpp waaye lim nga du ko jar waaye buñ ko tuddee day mel ne dana mën a yóbbaale ñëpp ñoom ñoo nekk fii ci Xelkom waaye moom la fi jëmmam nekk am ñu àndal nekk fii def fi liggéey bu am solo nag doon ci jàmbaar bi ñëwee seersi ko tey jii mel na ni lan yaakaaroon bi ñëwee liñ fi fekk faw na suñ njort ñu ñëpp moom ndax setaayu tool yi ak pëstéef bi mu ko liggéeyee ak dogu gi ak manquement yi nga xam ne am na ci koo xam ne da ngaa ne ci waaye lépp rek da koo yanu ngir jëmmi sëñ Saliou ci biir liggéey bi tamit nag mu ànd ko tamit ak jëwriñ yi nga xam ne moom la dénk liggéey bi muy sëñ Saliou Noxo mi nga xam moom moo jiite social bi moom itam mu taxaw ci taxawaay bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla bawu leen waxtu wu ne mi ngi ànd ñoom ci liggéey bi di xeñtu ak a xool li ñu war a ànd liggéey bi kon moom itam ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko sa kàttanal ko ak ñi nga xam ne ànd liggéey bi ñëpp nag bi ñu ñëw nag tey jii nag xëy nañ Touba ci jamono yi 10 heures ak si Xelkom bi ñu ñëwee tamit nag bi ñu ñëw ànd nañoo ak sëñ Moustapha Gaye doon jëwriñ joo xam taxawaayam ci liggéey moom jàpp naa ne ko xamul jëmmam tamit miin nga jëfam ak kàddoom moom dañ ko ñaan suñu borom dëgëral ko sa kàttanal ko moom itam ànd nañ tam ak suñu mag tamit sëñ Sidina Diagne ak sëñ Fallou Ndiaye Mbeleñ ak sëriñ Basirou Sène kon day mel ni xam naa ñëpp nag tamit waaye su ma tuddee ñooñu day mel ni dana mën a yóbbaale ñi des ñëpp xam nañ seen bopp kon daal kon sëñ Saliou ñu ngi waaw moom itam ku ne xam na ko mooy itam ci ginnaaw sëñ Saliou ak liggéey jëmmi tool yi social bi ci moom la yàlla doon mu njëkk na ci ay loxoom mu liggéey ci liggéey boo xam ne maanaam bu mucc ayib la ba yàlla doon mu tàbbi ci loxoy sëñ Mouhamadou Lamine Ka moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko sa kàttanal ko ba yéenam bi mu amoon ci liggéey bi suñu borom dogal mu àgg ak jàmm ci barke Seexul Xadim waaw kon nag day mel ni dañuy jox kàddu gi sëñ Mouhamadou Lamine Ka mi nga xam ni moom moo newoon ci tool yi mu wax ñu nan la bayee ak lim bay ak li nga xam moo fi ne ci tool bi rek ñu mën koo xam incha allah waaye nag ñi ngi soññi nag ñi nga xam nañ bokk liggéey bi nga xam ni dañ ñoo tànn ñu ci kanam liggéey bi rek waaye ñi nga xam ne ñoo jox seen addiya ak indi seen i jëmm liggéey bi am na wax bu ñu fa àggee loxo lay laaj loxo yi ñuy laaj nag ñi ngi daggaan saa yu déggee kàddu social bi ci soxla na ay loxo yu ñu Xelkom su boobaa nag kenn ku ne jàpp ne kàddu gi nga dégg rek mooy sax soññee ngir jëmmi sëñ Saliou am na loo xam ne mënuñu ko li mën rek mooy saytu ko ba mu toll fee ngi ñu àgg ko ñu ànd ko yéen ba mu àgg. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di ñaanal sunu sang bi Cheikh Saliou Mbacké yàlla sunu borom gën a dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax di ñaanal sëriñ Jili moom sëriñ Saliou
li olof di wax naan bu lëg lekkee olom naka gërëme cooy kon lii nañ ko gërëme sëriñ bi te ñaanal ko ci yàlla sunu borom yàggal ko fi sàmm ko ba lépp loo xamante ne bii mébét na ko ci liggéeyal waajuram wi yàlla sunu borom kàttanal ko xéewalal ko ba mu def ko lu kawe njortam di sëriñ Moussa ñi nga tamit ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko siyaare ndax le 15 juillet bi ñu fi dikkee ca moom lañ jaar mu ànd ak ñun ñëw fii wan ñu barab bi dalal ñu di tibb ay xéewal di ko indi fii ñu koy xéewloo ku fi boppam métti mu yónnee la ay garab yabal na fi docteur bu yàggu dong la fi mujj yabal benn oto buy saytu tool yi di ko pompe ngir soccet yi kon sëñ Moussa mi tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar liggéey bi toolu gerte bii ngeen taxaw nii 8 hectares ak genn wàll moom la tool mboq bii ngeen génn nekk 9 hectares am na tool dugub boo xamante ne bii mi ngi fii ci weti daara ji sëñ Moussa mii ñoo ko bayoon daaw gerte moo ñu ko abal loolu tamit 20 hectares la toolub xaal tamit mi ngi fii boo xamante ne bii def nañ fa 2 hectares ak genn wàll 4 céréales yu bokkut yooyu soo leen boolee day nekk 35 hectares kon social bi ren am na ci fii ci ay tool 35 hectares yoo xam ne def na ko ñu ànd koog Serigne Khadim Boussa tamit moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaara Serigne Saliou Noxo mi tamit taxawul ko loolee social bi xottu tracteur rek la fi am kon lii su demee ba mën a taxaw Serigne Khadim Boussa moom nga xam ne jël na matériel am jébbal ko social bi ab tracteur am di labur la muy labur mu koy séddoog social bi ñu ciy def seeni frais pour gasoil yeeg yenn bouchons yi sew yi loolee Serigne Khadim Boussa taxawu na ko fi loolu tamit ma leen koy seeral di ko seeral mbokki taalibe yu bu baax a baax toolu dugub boobu may wax 20 hectares yooyu noonu Serigne Moustapha Gueye mii ànd ak mbooloo mi loolee moo ko génn ci poche boppam financé ko te loolu dara wurul ko lu dul liggéey bii nga xamante ne bii donga yi song nañ ko ngir taxawu ci mbokki taalibe yi seen loxo jotut seen ginnaaw ci loolee la jël financement boobu def ko ci loolu tamit lu am ci biir liggéey bi la fii ñu nekk tamit ñun 4 ñoo fi nekk ñoo def lii lépp liggéey social bi fii daal la toll ci lii ngeen xam ne jot ngeen koo gis muy mboq mi ak gerte gi xaal ji ma nga fale dugub ji tamit ma ngi ci weti daara ja lii daal mooy li nga xamante ne bii jot nañ ko fee def gi rek kenn munta matal lépp waaye lu ëpp ci soxla yi defal nañ ñu ko ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Moustapha Gueye moom Serigne Saliou moo ñëw ànd ak sama mag ñu baax ñi ak sama rakk yi ak sama morom yi ñëwoon seet si liggéeyu Serigne Saliou Mbacke bii nga xam dañ ko bokk ñun ñëpp muy liggéey bi gën a tegu ci loxol Serigne Saliou mooy social bii mooy mbokki dongo yi nga xam ne dañoo néew doole ñu yëkkati suñu ñàkk suñu dërëm di ko dajale di leen ci dimbali ci mu wóoroo ne loolu Serigne Saliou la waroon Serigne Saliou ñoo ko fi kon ñoo ko fi nekkal kon ñu ngi ànd di sant yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou di woote waat Serigne Saliou Mbacke mi ñu boole ci xëy gi ñun ñëpp kenn ku ne ku ba joxoon dërëm na nga xam ne liggéey baa ngi nga xam ne liggéey Serigne Saliou mi ngi ndax kat liggéey Serigne Saliou li fi des fi mu toll mooy dongo yi moom la fi bàyyi mooy ñum àndaloon doon liggéeyal Serigne Touba doon wut ngërëmal Serigne Touba dem bàyyi leen fi di leen xool bu leen doon xoolee benn mi ñu ngi xoolee fukk kon nañ jaajowaat ñun ñëpp àndaat ngir jëmi Serigne Saliou Mbacke xam ne kat dongo yi ñëw nañ am na ci ñun ñëw doole lool ñoo xam ne bëgg nañ ku leen jàppale ci lii rek moo tax ñu social bi def yi ñu jëfatim di ci def suñu dërëmal suñu ñàq ak di per ak di jël suñu temps di fi ñëw liggéeyal Serigne Saliou Mbacke dab ngërëmal Serigne Saliou Mbacke bànneexu Serigne Saliou dong moo tax ñu jëf-jëf ji te fii sama gannaaw samay maga fi nekkoon mën naa ci ñu lim koo xam ne nii ba mu ñëw ci daara ji fi ci fi laa war a mboote mu mboote ci gannaawam ñu ko Serigne Saliou ñu ngi Serigne Saliou Noxo mii maa ngi mu ne boo ko nekk xaban ak yeneen gaay yu bare yu ma mën a lim kon maa ngi woote waat ci waa diaspora bi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci bitim réew nga leen liggéey Serigne Saliou ngi de ku bëgg a liggéey Serigne Saliou Mbacke ca di ko dàkk ngërëmal Serigne Saliou ñoo leen ànd ci social bi lii daal mooy liggéey bi maa ngi sant nag di ñaan di sant Serigne Saliou Noxo mi nga xam ne moo ko jiite ak sëñ Lamine Kam mi nga xam ne moo nekk ci tool yi sëñ Lamine yow dana am suñu cant yoo xam ne loo koy sant sama bopp ndax cant gi ñu cant mooy dañ laa jox ab liggéey nga wane ci ak yàlla nga àndal loo mën ak loo mënul ñun ñëpp ay béykat lañ ci daara ji la nekkoon xam nañ am mbay tey jii ku ñëw ci tool yi sa xol sedd na
loolu la kon war naa ko seede sant ko sëñ Lamine Ka santaale ko mbokki taalibe yëpp nag beneen bi ci toppati mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoo tax ci liggéey bi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi bëgg liggéey bi jëm ci kanam kon ay waay gars yi ñëwaat leen ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ngir jëmmi sëñ bi jërëjëf. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñëw leen ziar yéen ñëpp kaddu yi de xanaa daanaka man ak cant rek laa ciy toftal ndax day mel ni li amoon solo ci kaddu yëpp sëñ Lamine Ka ak sëñ Moustapha Gaye wax nañ ko xanaa di yokk ab soññi rek tey xamal ni lii ni ñëpp jàpp ni maanaam luñ doon tàmbalee la rek waaye diwén lañ fas yéenee gën a bay ñëpp bàyyi ko xel te fii mu toll it ñu ñaan yàlla àggale ko ci jàmm te ñu fexe ba jotti ci waxtoom mooy suñ tolloo ci déq ñu fexe ba déq ko def lépp ba dajale ko jëriñoo ko ndax yàlla moom mën na laa defal xéewal wante nag lay tax ba xéewal ga ma dëgg yaa koy defal sa bopp ndax yàlla dina la jox xéewal maanaam nga sant ko ci na nga koy sante nag fexe ba lam la jox dara bañ cee yàq loolu mooy cant gi ñaan leen moom may leen ji yàlla wax daal man li ma jàpp mooy sabab lu te yaakaar ci yàlla su la mayee it cant ga dama jàpp mooy nga def ko fa nga ko war def loolu mooy cant ga yàlla ñu yàlla defal lu kawe suñu jor te liggéey bi liñ ci jublu yàlla dimbali ñu ci ba defal ñu ci taw fee xam ba nangul ñu lépp luñ ci def yàlla ñu yàlla xiir daal ci ñu koy jaamu te luñ ko jaamu nangul ñu ko ci bàkk borom Tuubaa jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ziyaare bu baax a baax te am mbégte ci jotaay bii ñu jotaayoo di rafetlu bu baax nag sëñ Lamine Ka di ko sant ci taxawaay bi mu def fii ndax damay wax ne képp koo xam ne ñëw nga fii moom soo ñëwee da nga xam ne li nit war a def moom def na ko la ca des nag suñu borom ma des nag loolu la ca des moom ñoo ngi ko tàllal suñu loxo lii ñu sëmb yàlla na ko yàlla eggale nit ki moom saa bu defee li ko war rek la ca des moom dana bàyyi ak borom te yaakaar ko la ca des nag kon dañuy sant Serigne Saliou Noxo mi nga xam ne mooy jëriñ ji di sant mag ñi fi nekk ñëpp ak ndaw ñi di sant ñi nga xam ne ñoo ŋànk social bi ndax liggéey bii day liggéey bu metti liggéey boo xam ne ci sa coobar rek nga koy def nga xam ne fooy dem yaay paasal sa bopp loo def yaa koy defal sa bopp waaye kenn delluwul ginnaaw kenn yoxu ku ne yaa ngi ciy góorgóorlu sa kem kàttan ak loola ci mën di fekk it teewul yaa nga cee taxawaay boobee kon ñoom ñoo ngi leen di sant di leen wax waaw leen góor ndax dañoo waaw góor kat maanaam mën naa tax nit a góorgóorlu ndax nit bu defee yenn taxawaay yi ba àggal ni ko jaajëf baax na ca kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom gën leen a kattanal ba fu ngeen ci yegg leen yàlla na leen suñu borom kattanal bañ eggaat fa déwén waaw xam day mel ne kon li ëppoon solo ci wax ji moom ñi jiitu wax nañ ko kon li ci des moom xanaa ñaan ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom eggale lii waaye ñu ñaanal suñu sang bi Cheikh Saliou suñu borom dolli ko ay leer ngi daaneel kàddu yi foofu di sant lépp ak jant rek la ay sant ak gërëm ak ñaan ci barke Sëñ Tuubaa lii ñuy sémbu te ci liggéey Sëñ Tuubaa yàlla na ko suñu borom nangu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi loolu la leen communication sociale Majmahun Nurayni àndoon ak commission mbay mi indiloon ci toolub social Majmahun Nurayni ñu ñaan suñu baax suñu borom mottali ko ba yéen ji ñu ci am suñu borom mottali lépp ci barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëf seen mbokkum taalibe la Cheikh Touba Faye Baye Fallou Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyee Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na meel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wi bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndool